Ok, salaamaaleykum wa rahmatullah. Daal ji incha allah téere yi dañ mel ni moom jot na tawfiixe nañ ko def daal yokkaat nañ ko sax dama ci dolliwaat beneen mooy biñ ci dugaloon ni talabu ruuxaani li imaam Sanusi radiyallahu anhu bi laa ci dolliwaat waaw ak sirru bi yaakaar naa dolliwaat naa ci bi waaw ak sirru mantawi mbokk yi loolu ngeen di gis mooy téere bi dañu leen a bëgg a wax ne ci lan ak lan ci leen ko composé pour yow mi ko bala nga ko jënd nga xam téere bi ci lan la. téere bu asraar la bu wér bu dajale ay xam-xam yoo xam dañ koo segg xam-xam yu wér te raar nag xam-xam bu wér te raar nit mën naa nekk borom xam-xam lool jënd téere bi waaye dina ci fekk xam-xam bu lu bare yoo xam ne bëtam mi ngi ci soog a tegu loolu moom man mën naa koo assuré ba waxuma sax koo xamante day soog a dugg ci xam-xam déedéet koo xam ne mag lay doon nekk borom xam-xam yàlla mën naa dogal mu am téere bi waaye dina ci fekk secret yu bari bu doon téeméeri secret la moom bii borom xam-xam bi sax du ci am lu mat fukki secret juróom-ñeent fukki secret yi yépp mi ngi koy soog a teg bët te defal nañ leen ci ay jat yu bare yu fasantikoo ci fànn yépp nag jati nopp jati kaaraange jati melas jat yu bari jat yoo xamante ni dangay dox dem nii gis dara lu ne kirtim nga wax ko mucc ci léegi jat yu bari noob nag tasxiir xeeti noob xeeti tasxiir xeeti bëgg dara ci nit yu bare bari lu yombal wërsëg tur yàlla yoo xamante ni yu yéeme yu bare mi ngi ci téere bi téere bu wér la bu raar lool moo tax ñu tënkal leen ko indil leen ko mu nekk ay xam-xam yoo xamante ni yu wóote la nag ndaxte xam-xam dangay dem ci benn dëkk lu mel ne nga dem Bawal fekk fa xam-xam boo xam ni yooyu boobu moo fay traîner nga dem lu mel ne Saalum dem lu mel ne Waalo xeeti xam-xam yooyu moo fa daje yu bare bari te wuute moo tax képp koo xamante yàlla dogal na nga am ko tey ngay bon xam-xam da ngay yëg ne yam nga ci téere boo xamante ni nekku nag téere boo xam ne dañ koy yóbbu ci jàkka téere déedéet ñun ñoo koy jaayal suñu bopp képp koo xam ne soxla nga ci da ngay wax rek mën nga jox sa adresse bu leer naññ benn tamit mën nga boo waxee ñun ba pare ban wax la fi mën na lay wax fu siège bi nekk nga ñëw fi Ouest Foire fi nga ko mën a recevoir wala nga wax fu leer naññ ñu tegal la ko ci dara mu indi la ko ba foofu noonu ci yow waaye dañu leen bëgg wax ne téere bu wér la bu dajale ci feeta fànn yépp bépp téere borom xam-xam bu amoon bëggoon a faj te mënut a faj bu amee téere bi bu ko neexee mën naa commencé faj xeeti faj yépp dañ la ko jàngal rab yépp xeeti faj yépp dañ la ko jàngal ci biir xam-xamu asraar bu wér te sellal te set tege ci alxuraan ak sunna ak xam-xam bu ñuul tamit ndaxte xam-xam boo jàng yow fexe la jàng yépp rek na ngay am sa arme daal la xeeti xam-xam yu ñuul yu bare mi ngi fa su ngeen ko amee daal di ngeen ci gis yu bare jërë ngeen jëf.